xër nañ ci yow waaye nañ dugg ci thème bi wàññi rajo bi s'il te plaît allo ma chérie wàññi rajo bi yow tamit waaw ma ci dama kontaan mun moom ñàkk ba ñu ma la cee Diop Diop ay waay dama kontaan waaw ziar naa la ñoo far ci ay waay ba kontaan nañ ci kontaan bu baax a baax ndeysaan ñoo la gën a bég ñoo la gën a bég ci waaw mun moom ñàkk ba ñu rëbb waaw ndeysaan yow suñu jigéen nga suñu xarit nga ay waay te boobu ngeen wax lu am solo la lu am solo ñëw si thème bi ci ñëw si thème bi ci mu ngi ci billaay te lu am solo la man naa ko ah bon billaay mais yàlla mooy dogal yàlla ci boppam mooy dogal dëgg la waaw xam nga damaa kontaan lu mu ma wax c'est la première fois ma wax rajo wàccee may ma jàppale la tuuti pour nga mën a wax mani yow da nga doon sëy toog ñaata at amoo doom ça fait 5 ans am nga doom léegi wala amagoo non amaguma nag ba léegi mais yaa ngi ci sa sëy non divorcé naa de lan moo indi sa divorce li nga amul doom wala non non loolu dafay bokk mais loolu moo indi divorce daal mais lan nga daan yëg yow en tant que jigéen bu bëgg nit bu nga am ak moom doom te yàlla ne déet waa lu metti nag day doon lu metti nag mais sant yàlla rek sant yàlla bu baax ndax dañ ni ay tout sant yoo xam ni waaw dara weesagul daal dëgg la dara weesagul si ñun moo tax dañuy sant yàlla bu baax a baax dëgg la danoo kontaan ci invité bi nga invité Aliou Badara ndax nit ku baax la dëgg la yàlla ak moom moo tax place bi mu nekk di ciy suturlu wallaay azim yàlla ak moom a tax ma nekk ci liggéey ndax mu doon na ku ma jàppale waaw ni mu doon nit ku baax Ibou dee ma xool waaw bilaay waaw damaa mun toog nag maa ngi soog a woote rajo sax maa ngi soog a wax rajo kontaan nañ ci voilà mu ngi noonu merci beaucoup Thie Diop mu wax lu am solo mu mel ni dund na ko mooy li ma bëgg rek naan li tubaab bëgg comme la fois passée ma fekkee émission bi passée waa ji wootoon yaa ngi ko doon dégg mu doon témoin lu am solo ci thème bi ñu indi woon ba yàlla mayoon ko bébé bu jigéen sax sûrement tudd bi jotagul waaye ñu koy ñaanal rek di ko wax ne ñu ngi koy nuyu moom it di ko ziar di ko ñaanalaat ndax koroog vraiment dafa dawoon sama yaram lool ba tey rek kon 88 628 06 66 mu ngi noonu yéen waa Facebook live yéen itam ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax da leen def rek 87.9 daal di def Femme FM Dakar officiel di ngeen ko am face to face ba ci YouTube bi tamit ngeen def secret de femme ak Mathiosé neel gars yi bu ñu bëggee jàkkaarloo foofu la ñuy dugg ñu daal di jàkkaarloo ñun rek gis suñu studio yi gis sama doom ni mu defee fashion daal di def playboy ci xale li bëgg naa ko kon 88 628 06 66 0h 5 minutes ba tey rek waa ana sama waa huile d'olive voilà mu ngi noonu kon ba tey rek lépp ci xew yi la dégg nga li ñu wax sànq nee naa am na ñoo xamante ni dañuy du ñëpp rek ñoo war a mun a am doom dëgg la ndax point yi il faut ñu def ko point par point du ñëpp rek ñoom ñoo war a mun a am doom bu dee da ngay sëy ak nit te yàlla dogalul sa am doom loolu en tant que góor parce que góor ñi ban heure li ma bëgg nga gën cee xuus mooy góor ñi dañoo yaakaar ne ñoom feebaruñu góor ñi dañoo yaakaar ni ñoom feebaruñu jigéen ñi ñoo feebar yow da ngay sëy sa jabar amul doom soxna si mu ngi sonn fu dem mu ngi fay dem di defi traitement pour xool yaramam xool état de santé di def analyse am et tout médecin bi bu ko nee na sa jëkkër ñëw jëkkër ji am na ñoo xam ni ñi ma ko sañ wax dañ naan dew ma dëgg la man dara daluma yow yaa feebar dara daluma demal man je suis à l'aise sentiruma dara te fekk amaana jàngoro ji mun naa bañ a nekk ci jigéen ci mun na nekk ci ku góor ki waa dëgg la parfois sax nag day dal ku góor ki te ku jigéen ki fekk dara dalu ko ndax nekkul ni lépp luy tàkk rek war nañ fa mën a dugal loxo mu ngi noonu boo ko defee boo ko dugalee si xal ba mu danga lakk dana lakk kon nag nekkul ni saa yu ne rek yow yaa ngi fonctionné war nga mën a am doom dëgg la parce que foofu man dañ si ñëwaat tuuti muy góor ñi ñu gën a nawloo seen soxna yi surtout ndaxte tey bu fekkee da nga jël soxna indi ko mais yow doo joxoñ mukk sa bopp toujours moom ngay joxoñ comme moom amul doom est-ce que yow yaa ngi traité sax sa bopp wala yaa ngi xool sa bopp ba xam yow war nga mën a am doom wala waroo mën a am doom te nit ki sax mën nga nekk góor dëgg di yëg comme li góor di yëg te suñu borom du si yow doom loolay problème dañ naan man góor
góor laa. waaw ndax parfois da ngay gis. maa ngi gént. waaw mu ngi noonu. su ma yeewoo maa ngi pelloo jàkkaarloo. gént bu wax dëgg dox loolu tamit man daal bu may def amour. damay sentir ne maa ngi bégal soxna si kon man góor pire laa. léegi nag góor pire nga lan la jotee am doom ak ñàkk am doom jigéen da ngay gis jigéen boo xam ne jigéen pire la. buy sëy jëkkëram day sëy bien mu neex lool ci jëkkëram ak moom mais fekk ne mënul am doom ne mu nekkee ci jigéen ñoom war na noo xam ne noonu la amee ci góor ñi waa góor ñi côté boobu jàppale wuñ ñu fi loolu saanu muy del si la rek góor pire ndi am mais góor pire et dur day am pure et dur waaw pire xam nga comme xale jigéen yi fan ngeen bëgg pure xale pire et dur pire et dur la ñuy wër ndeysaan xam nga il faut ñu nawlonte sëy bala moo neex ñaari way dencante yi dañuy nawlonte dëgg la muy bu lenn amee waaw kenn ku si nekk ñaaw njortu si sa bopp jëkk day ñaaw njortu si keneen ki c'est important ndax ki nga takk indi ko yow sa nawle la dëgg la kon wóoroo yow toujours di ko xool benn bët bi te am na lu bëri loo xam ne si ñu ngi koy bàyyi muy jàll muy stress mën na tee nit am doom dëgg la te amaana nit ki mi ngi am stress si biir këram mi ngi koy nëbb sax borom këram moom borom këram mën na nekk góor mais lu mu def lu nekk du fa taxaw dëgg la ndax lan moo ko yóbbu stress nag parfois foofu dañu fi ñëw si kanam njëkk yi mën na nekk goro yi mën na nekk jëkkër yu ndaw yi mën na nekk keneen ak keneen mais lu si mën di am rek di delloo xol bi di delloo xel mi lépp di ko ak suñu borom xam ni yàlla moom mooy joxe yàlla moom mooy maye te jigéen boo ko takkee indi ko muur ko guddi kooku yërmande